hello suma gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare histoire bu yéeme ndeysaan nga seetaan début à la fin ku bëgg a comprendre mu ne kii li muy def nii dof bi li muy def nii ne looy def nii ne ko jàppale man lekk bi dama xiif lii kenn du ko lekk mën naa ko lekk man soxla naa ko mu ne ko fii doo fi lekkee quoi du lii ngay lekkee fii léegi beneen femme bi ñëw ne ko yow looy def fii jugal dem jugal toog ci pee bi defoo fi dara aco sa tilimaay fekk na mère baa ngi leen di gis waa ji toog jaaxle xiif bay bëgg a dee mais lépp test la da ngeen seetaan début à la fin mu ne ko kaay lekk mu ne ko yow yaa ne mënumaa lekk fii mu ne ko non dama ne fii doo fi lekkee des fii nii kenn du fi lekkee des nit ñi dañ leen war a traiter comme ni ñuy traiter les gens yeneen nit yi quoi mu ne ki li muy def nii ki xanaa sañ te jël lii di ko jox dof bii de te fekk na xamul ne waa ji doomu patron bi la man seetaan début à la fin rek danga comprendre lépp mu ne ko merci pour ni nga ma traité comme nit léegi beneen daam bi ñëw ne yow looy def nii lan ngay def nii lekk ngay jox kii nag mu ne ko dafa xiif mu ne ko genre nit ñu mel nii ngay bàyyi ñuy toog fii ñii dañuy dàq suñu client mu ne ko dama ko mën a dimbali rek xam naa ne mën naa ko jox lekk mu lekk léegi daam bi ñëw ne fii lu fi xew mu ne waaw kay kontaan naa ci nga ñëw fii kii nii moo jël lekk gu riche gi di ko jox dof buy tilimaayam bi muy mel ne kenn xamul mu ne ko yow yaa ko def mu ne ko waaw mais dama gis ne dafa xiif mu ne waaw baax nag yéen ñaar yéen a koy fay de mu ne man kay duma ko fay moom kay ma koy fay ci salaire am mu ne waaw baax na man mën naa koo fay ci sama salaire mu ne waaw baax na léegi ki mooy seen patron daal mu ne waaw baax na yaa koy fay salaire quoi mu ne waaw baax na naa ko fay sama salaire daane les gens comme ñu mel nii buñ xiifee dañ leen war a dimbali madame bi daane leen baax na après danañ waxtaan ñun ñëpp mu ne ko cim sa tilimaay gaawal lekk jóge fii wala ngay dax suñu client yi bala fii benn client fekk léegi monsieur bi daan ne ko merci ci comme ni nga ma traité comme nit quoi mu ne ko waaw man loolu laa mën xaalis biñ may fay mën naa la siy dimbali moo tax ma la siy dimbali nii léegi gaañ bi xamuñ ne doomu maire bi la quoi doomu maire bi mais maire bi day def test léegi ci la benn daam ñëw daan ne kii tilim na fii moom duma fi lekkee léegi kii tilimaayam bi day dax suñu client yi xaaral ma dax ko mu jóge fi ne ko indi booy lekk nga dem ci trottoir demal ci pee bi nga lekk waaw booy lekk nga dem ci pee bi léegi beneen kii bi ñëw quoi ne ko nooy def nii kii doo ko bàyyi mu toog lekk ne ko kii day dàq suñu client yi sànq la fi benn client ñëw dem yoonam mu ne ko lekkal gaaw jóge fi bala ñoo indil problème mu ne ko merci ci nga traité comme nit risque yi nga jël yëpp pour man merci léegi ci la ñëw daa ne ko madame kaay xool kii moo jël dof bi traité ko comme buur daal bëgg fee indi problème am na benn client bu fi ñëw léegi dem yoonam mu ne waa baax na kii xanaa sañu fee defaat lu mel nii de mu ne ko mu ne ko merci ci li nga ma jox ne ko ñoo ko bokk xaalis bi ma yor naa la si dimbali dama la si dimbali madame bi ne ay waay yow yaa fi traité dof bi comme buur daal léegi kii daana cim dof bu mel nii nu koy tegee ci suñu restaurant léegi day dem indi ndox pour xëpp ko quoi léegi mu daan ne ko yow nii ngay def toujours mu ne ko wii nii laay jàppale nit ñi ku ma tane rek bu ma la mënee dimbali léegi mu ñëw xëpp ko ndox ne cim dof bu mel nii madame mi ne ko yow looy def nii mu ne les gens comme ça waruñoo nekk lii bii quoi sànq la fi benn client ñëw moo ko dàq mu dem yoonam léegi mu ne ko madame mu ñëw ne ko madame am na ko lay seet mu ne ko waa baax na maa ngi ñëw léegi moom moo leen woolu pour laaj leen ne leen yow est-ce que yaa jox lekk gi kii jox dof bi léegi xam nga ñii ñooy toggkat yi ñaar ñooñ mu ne ko yow yaa def loolu yaa jox lekk gi mu ne ko wii man maa ko jox pour mu jox ko mu ne ko toujours noonu lay def wala mu ne ko waaw saa bu fi kenn ñëwee bu ko mënee dimbali da koy dimbali ak nu nga ko mën a soxlaa mu ne ko loolu wóor na yéen li ngeen di jël xam est-ce que da ngeen koy fay
ne waaw dañ koy fay suñu salaire ak kii nii Amina mi bu jëlee tamit dañ koy fay suñu salaire waaw baax na bu fekkee yéen a ngi koy fay rek baax na man damay bañ ko yàq sama liggéey waaw daan ne yéen yow mii ni ngay traité nit ñi baax na quoi parce que day xëcc client daan ne yow mii yaa soxor ni ngay defee ni ngay traité client yi baaxul quoi da ngay dàq ay client léegi ci ne waa ji sama doom la léegi ci la waa ji ñëw mu ne ko wii man maay doomam léegi ñaar ñu xoolante quoi mu ne ko sa doom la mu ne ko wii mu ne ko yow ni ngay traité client yi mérite woo liggéey fii sa genre yu mel nii ñoo waroon a jóge fii daane ko kii ni mu la gënee dafa bari quoi moo ma jàpp jox ma lekk yow nga ñëw bëgg ma fay jële quoi bëgg maa jële yow joxuma ma lekk bëgg ma faa jële ni ngay comporté woon nii baaxul mu ne ko man xam moon na yow doomam nga dama ko def juste pour protéger restaurant bi mu ne ko amul problème yow moom bul wax mu ne ko kii dafa la gën yow sa xawma lu ma lay wax ne kii lim la gënee dafa bari dama koy teg mu supérieur ne yow bu ma sama yaay joxoon entreprise bi kenn xamul ni ngay doxalee fii kon yow da nga dàq suñ client yi daan ne ko yow dama lay takk soxna daan ne beneen xale bu jigéen bi ne ko dama lay takk soxna quoi ne ko moom laay takk soxna moom laay def sama soxna léegi su ma demee ba jël lii def ko teg ko ci sama kanam mu may doxal ne ko wii bëgg naa nekk sa soxna loolu dama see kontaan ne ko merci waa ji ree daan sama xol sedd na ci lii ma gisee suñ benn emploi di traité clients yi comme ça nii dama see kontaan léegi day ñëw akolaat leen ñoom ñëpp après mooy loolu mook gel bi lañu mujjee sëy quoi day mujj takk soxna mais histoire bu daw yaram la quoi yéen ñi liggéey ci entreprise ak foo leen mën a liggéeyee da ngeen def attention ci genre pièces yi mel nii léegi ma leen laaj ci commentaire yi ngeen wax ma seen avis noo leen gisee histoire bi quoi ak yéen bu doon yéen la affaire bi arrivé leen bett leen